ci Benno 28. Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne. ginnaaw bu ñu siyaaree alxalifatul aam xalif général de Mouride Cheikh Mouhamadinil Muntaqa di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér di ko ñaanal njabootuk Serigne Touba gépp di ñaanal Serigne Abul Baraka ibnu Cheikh Mouhamadinil Fadil muy xalifab Serigne Fallou yàlla yàggal ko fi lool te ànd ko wér ak njabootuk Serigne Fallou gépp di ñaanal jëmm ji nga xam ne moo waral jotaay bi te lépp di Serigne Fallou muy Serigne Abdul Karim Mbacké borom makaarimul axlaax di ñaanal mu yàgg fi loolu te wér yéenem yépp nag mu àggale ko ba def lu kawe njortam te mu ànd ko wér nag di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Serigne Ibrahima Mbengue mi nga xam ne mooy jëwriñu fédération bi mu teg ko ci loxo gaañ yépp bàyyiwuma kenn di siyaare mbokki jullit yi mbokki taalibe yi fi teew yépp di siyaare Serigne Mbacké Ñang ak Serigne Khadim Mbacké mu Serigne Abdou Karim ak mbokki jëwriñ yépp Serigne Khadim Ndaw bàyyiwuñu kenn di siyaare soxna yi nga àndal waaye buñ ci jukkee soxna Kumba Ñang day doy sëkk dafa am jëmm yoo xam ni ñu leen di gis ci jotaay yi donte mënuñu ko dafa baax ci jotaay bi soxna Kumba Ñang mii noonu la taxawee ndax man fi ne sëñ bi li ma gën a yéem ñi ànd ak moom te doon ay mag man damaa gis ñoom pëstéef yoo xam ne newuñ ci gone yi man dama ko seetlu siyaar bi ñu ñëpp dañ koy fekkee waxuma siyaar bii de siyaar bii ne ci biir wala bu fekkee day ubbi te lii xewul damay gis ñoom bu ñëwee sëriñ bi ku mel ni soxna Kumba Ñang ak ñu mel ni moom bu ñu ñëwee da ngay gis ne liñ doon dox ci sëriñ bi dañ koy yokk waaye dara du ci wàññi fañ ko tegoon fa lañ koy tegaat loolu nag ñu xamee ci ne pëstéef du xumaat moo tax sëriñ bi muy woote yoon wi am na fu mu njëkkoon doon dox loolu ci làmmiñu sëriñ Saliou laa ko nangoo nee na tariqa bi mi ngi ko woote woon ci tariqatul mutaabaa nee na yoonu toppante la waxoon bu njëkk mooy góor day jiitu góor topp ci loolu waa tasawuf gépp a ko bokkoon mooy yàlla dogal am ku taxaw ci kanam mbooloo mi di wane yoon wi fi ñu war a jaar te mën na la cee bañ a tane sax waaye daf la cee ëpp tuuti xam-xam rek loolu la fi sëñ bi fekkoon waaye yeesal na ko nag ñu dem ba mu yàgg sunu boroom xamal ko ne ko lii ngay woote soo ci wootee te sax ci ñi nga bëgg a yóbbu ci yàlla doo leen yóbbu de mu xëy def déclaration boo xam ne moo ko bindal boppam daal ne ala man kaana qad saibana li taallumi fal yanzur li nafsihi képp koo xam daa ànd ak ñun ngir jàng xoolal sa bopp wal yawi li jinsihi na demal fa nga dëkkoon wa man araada ma aratna fal yasir bi sayyidina ku namm li ma namm nga dox sama doxin wal yàqum bi amrina te na taxaw ci sama digal keroog dañoo wax ne daanaka daara ji yëngu na ndax ponkal yu mel ni sëñ Daaru Asan Njaay nga xam ne dañoo ñoo doon jàngandoog yow dañ doon jàngandoog sëriñ bi de sëñ Maam Mor Anta Sali di leen jàngal
sëñ maam am seen làqu mu wéy la daara ji ñu doon ay dongaam parce que moo leen raw xam nga sëñ bi ku ko mas a raw ci saayir moo la raw ci saayir ñaari wax laa boole yu mel ni yu bokkul ku ko mas a raw ci saayir moo la raw ci saayir xam nga lu tax sëñ bi daana tëralal ñoo xam ne ñoo ko raw ci moom la mas a xewee dañoo wax ne Mamadou Anta Sall daa xamoon ñaw sëñ ba da koy tëralal bind yum jàngul mu koy tëralal ñi nga xam ne ñoo ko raw sëñ Mamadou Anta Sall daan dem fenn ne ko kaay ma tëralal la gaañ yàlla ñoo leen raw waaye man nga leen di jàngal mu tëralal ko bind yooyu ñooñe mujj gi ñuy bëgg Mamadou Anta Sall di tukki sax sëñ bi di leen jàngal ndax xel mu set mi ak mën a jàngale gi waaye sunu borom na ko lii nag taxul ma yebal la ci ñoom de lii taxulaa jóg wax nañ ne maam Seera Fall mi nga xam dara ump ko bi mu jébbul see sëñ bëgg a wéere njàng mi dégg naa fajar bu sëñ masaan di yeete njël dana ko dab ne ko doomi jàmbur lii taxulee la jóg de waxal ak ñoom wax ji des na de li nga war a wax ak ñoom ak gócc de yonent bi ne ko rukkundee ne ko yàlla xamal na la ci man li ne ci xol yi ñëpp waqad allamaka llaahu bii bi maa fi xulubil alamin li ne ci xoli mbindeef yëpp yàlla xamal na la daan na leen fa amilhum bi qadri xuqulihim na nga jëflanteeg ñoom kem seeni xel wa ansil kulla waxid minhum mansilatahu kenn ku ne na nga ko wàcc waayam tey nag dama teg waxtaan wi ci defar nit sëñ man defar nit dama la cee naw lool ak Sëriñ Tuubaa li may wax nii bu neexoon yàlla malakul mawti mën na may jël léegi awma ci regret defar nit jox ko wëllooram kenn mënu la ci defar nit ba mu xam fi muy teg tànkam kenn mënu la ci ndax nag fi ma juddoo ab dof juddoowu fi moom te itam nag nit ku ne war nay wax nag li loo xam ne bu ko waxee dana xam ne lii lu muy waxaat la al yawma naxtimu ala afwaihim sóoratu yaasin bi set ma jàng te foofu la nekk al yawma naxtimu ala afwaihim yàlla nee na làmmiñ daa bëri solo yàlla nee na bu ma dégloo làmmiñ sax dana ma yeey moo tax neen da koy kaste yàlla nee na làmmiñu doomu aadama daa ñaw te nee na maa ko may ñaw googu moo tax ma leen di kaste watu kallimuna aydihim nee na seeni loxo ñooy wax ak man wa tashadu arjuluhum bi ma kaanoo yaksibuun nee na seeni tànk ñooy seere li ngeen doon def nee na làmmiñu moom bu ma ko bàyyee dana ma yey moo tax am na benn moo tax Cheikh Tidiane doon wax naan yàlla fi na Sénégal li tax du fa feeñal jëmmam xam na ko nee na bu fa feeñaloon jëmmam toog ci ab sées nee na Sénégal dañ ko fexeel xaw ma dinañ ci am ndam wala déet waaye dañ ko jéem a fexeel waaye faaw ñu jóg ci lu ko fi jëlee moom ba baa ñu ci am ndam baa ñàkk ko ci am li tax ma teg waxtaan wi foofu mooy addi yi daa bokk ci liy defar nit addi yi daa bokk ci liy defar nit ndax addi yi li ngay joxe ci xolu doomu aadama la jógee ndax alal dañoo wax ne ci xolu doomu aadama lañ ko dogee yàlla ku yéeme la xanaa xamoo ne yàlla yërmande moo tàbbi ci nit ñi waaye jaaral nañ ci fiir yoo xam ne ñoom ñëpp kenn wur ci woon mucc nit ñi yàlla ci jëm boppam dafa kiimaane bëgg a dimbali nit ñi rek ak yërmandeem jaatu waaye fiir na leen fiir yu bari yu leen war a jàpp fi ne xaalis dafa mel ni ci xolu nit lañ ko dogee lañ wax liggéey ko kon bëggeel gi day daal di am day daal di sax ci xol mbooleem ku yàlla wax ñu jox ko addiya wonewut ci boppam luy wane ne xaalis bi jariñ na ma dara waaye Sëriñ Tuubaa daan wax ne xaalis bu jógee ci man jëm si ci man xool leen la ma cay def nee na loolu mooy njariñ la nee na xaalis bu baree lu mu bari nee na bu jëmee ci yàlla nee na loola bëri gi dootuñ ko gisati ndax dañ ko daal di xeeb ndax yàlla jëm a tax waaye nee na xaalis lu mu bari te jëmut ci yàlla day daal di néew lool ndax fa mu jëm a tax nee na bëri xaalis mi ngi aju ci fa mu jëm néewu xaalis mi ngi aju ci fa mu jëm te itam sëriñ bii muy sëriñ Abdou Karim ku nekk ak moom te yaakaar ko war ngaa sant yàlla bu baax ndax sant yàlla gi mooy
xam ne fi mu jëm te sëriñ Fall dong la jëm fi ne bu caaxaan jeexee bu leen defee ne diglu leen leneen lu sëñ Fall mënu leen a dig leneen sax sëñ Fall dong leen dig te leen dig lu neex a am la xam nga dig nit ki dig la loo xam lu neex a am la sëñ Fall ku neex a am la sëñ Fall sax am yambar mën na ko am loolu tax mbiram doy waar kon loolu lu ñu ciy déggee mooy ginnaaw am yambar mën na ko am rawatina ko taxaw tem ngir liggéeyal ko loolu ngañaay la kon nii ngeen def nii taxaw tem ci liggéeyal sëriñ Fallu ngañaay la ndax sëriñ Fallu ñim jariñ te bañ fa jógee xamatuñ sax aw turam ak a bari loolu sëñ Tuubaa moo ko def ci moom sëñ Tuubaa moo ko def ci moom moo waral sëriñ bi mu jógee am neneen nu muy doxee sunu borom ne ko doxin wi faaw nga soppi ko ndax jaam ñi dama leen wàcc ci kaw suuf ba noppi ñu war a dellusiwaat ci man te dellusi gi balaa mën a am day am ku ñu àndal mu dellusi yow def naa ci yow nag luy waral nga mën a delloo ci nit ci man looloo taxoon sëriñ bi ne képp koo xam ne dangaa ñëw ngir jàng si képp xoolal sa bopp loola nag bi mu koy def ci njabootam la tàmbalee njaboot gi nag sëriñ Modou Moustapha ak sëriñ Fallu ci ñoom la tàmbalee bi mu leen di jël di leen tërbiye boobu fekk na sëriñ Fallu bind na lu ëpp ñaar fukki kaamil ak nangam kon mel na ne xanaa bu doon ay kaamil rek la sëñ Fallu loolu waroon na koo doyloo sëñ Modou Moustapha waroon naa doyloo loolu Jolof la leen yóbbu fu mu mas a nekk ànd na fa ak ñoom Jolof ba ci gànnaar Jolof ji nag sëriñ Fallu nee na lañ fa daan dundee weesu cerey baraay yi te nee na ku tibb doo dolli nee na sëriñ bi basaab buñ suukarul lañ daan sefe cere ji te duñ ko siim sëñ Fallu nee na benn bis man sëñ Modou Moustapha sëriñ Omar Gelongal bàyyi sëriñ Cerno Gelongal ñoom ñett ñii la sëriñ boole woon di leen tërbiyendoo nee na sëriñ bi ñu tegee bool bi xam ngim xam ne yoon wi aw yoon la woo xam ne yoon wu wér la mu bëgg leen ne wan ne yoon wu wér la mu ñëw bëgg a bokk ak ñoom xéewal yi sëriñ Fall nee na bi mu agsee ba sukk nee na man damaa daal di bàyyi xel ci sëriñ bi nee na nangootuma def benn sëñ bi rek lay xool nee na ni mu kaalawoo nii xam nga sëñ bi daa jib fi ne sëñ bi tuñ yi dafa xonxoon coy mu fongi naar ñu bëri rek daawuñu ko gis waaye sëñ bi ni naar yi fonge ni la fonge woon ñu wax ne bi mu ñëwee sukkin wii ni nga xam ne am ndongam daara ni lay sukkee ni la sëñ bi sukkee téye bool bi sëñ Fallu ne na ma gis mu dugal loxo yi cof ay ñetti pepp téye ko bàyyi nu xel ñun ñëpp sëñ Fallu ne na ma gis mu ñuy bàyyi xel ba xam nan la ci nar a doxee waaye nee na ma gis mu yëkkati loxo bi ba agsi ci kaala gi ne ko muréet ba ma gis jib ji mu ne ko direet ci jib ji ajaat ko ngir won leen ne leen lii ma leen jox bay ba ngeen jëfandikoo ko maa ngi yéen ñu ko ànd waaye nee na gisul fi mu ko jëmee gémmiñ waaye nee na fii la ko diri ci jib ji sëriñ Fallu mi waral lépp foofu la jaar nee na bala maa mën a toog ba may laata kaa toog sama der bii lu ma ñaan yàlla mu defal leen ko fi ma jaar ku fi jaar taqbal léegi nag la jaww ji neex yàlla dimbali ñu jaww ji neex ndax sëriñ Touba dafa wax ni ñun war na noo sant yàlla ndax fii may waxee yow nii nee na xeex bi xare bi amoon ñun dootuñ ci ne sallallahu alayhi wa sallam yàlla may nañ ci darajaam dootuñu xeex bihi xaniina lil jinaan an xaswatin wa an hawaan bihi lanaa taaba zaman maha xabolis xidami ñun doyloo nañ ba ñuy dugg aljanna dootuñu xeex jamono ji day neex ba luñ liggéeyal yàlla it mu nangu ko loolu fi ne fii may waxee ak yow nii tawféex ji ñu yàlla defal la te bi sëriñ Fallu ñëwee mara la ñëw ak sëñ Touba lañu yàlla may loolu ñu dem ba ci jëmmi jamono fu ñu feeñee woon ñun ñi mu baax bu ñu feeñoon jamono yonent bi mu baax yàlla ne ñii de dama leen di téye jamono yi sëriñ Touba feeñ buñ ca feeñee woon mu baax yàlla ñii dama leen di téye sëriñ Fallu ñëw yàlla def mbiram di wéy dootul taxaw ba jamono jii nag
yàlla doog leen feeñal nag boole leen Sëriñ Abdou Karim Mbàkke mu Sëriñ Fall jamono rëb du àdduna rëb man nag dama wax jamono ndax yàlla nee na maay jamono ana dëhri yu dañaan jamono yàqu na waaye jamono du yàqu nit ñi ci biir ñooy yàqu te itam sunu borom nee na ñaari yi moo tax ma wàcc bëccëg guddi ngir ngeen fàttaliku ma te di ma sant wa huwa allazi ja'ala layla wa nahaara xilfatan liman narada an yazakara aw arada sukura yàlla nee na maa bind bëccëg ak guddi ngir muy juyoloo am na ñoo xam nag bëccëg bi ab ceeb rek lañ ciy wër fi suba ba ngoon jéemu ñoo xam ci yàlla dara guddi gi it cere yi baas rek lañ ciy wër bu bët set Sëriñ Saliou mas naa wax ne bokk na ci li ñuy tuumaal Sëriñ Tuubaa nee na teg booli bu fees dal ak ceeb ok say loxo ba mu toll say wóom say concoo wékk sa fekk wékk nga sa mbubb mag sa loxo bii nag nga wokk ba mu toll say concoo nga tiim bool bi naan may fas yéenaa liggéeyal Sëriñ Tuubaa nee na du fas yéenaa liggéeyal Sëriñ Tuubaa nee na liggéeyal sa bopp la nee na Sëriñ Tuubaa kenn du ko liggéeyale ci ndab nee na loolu fas yéenaa liggéeyal sa bopp la ci yow Xaadim Ndaw waaw yaa ay mën naa wàcc jaw ndax yow boo tiiwee ñoom li ngay jëkk mooy saa ganaar gi ni ñu ko defaree baax na de man leen da nga ko yàgg a wax de ma ne saa yu tiimee ndékki li ñu sëñ bi baax bés bu set bu ñu ko ubbeekee li ngay jëkk wax si faay ganaar gi ñu ko defaree baaxal ma ne ko guddee mbëggee di moom koy doxalal rek sëriñ bi lépp da nga ko programmé sa kër gi sax doxalinu kër gi sax da nga koo waajal ba nit mën na cee jàngee xanaa xamoo ni ñi ànd ak yow te mënuñoo seere seen kër sax bay boo ñu dem aaya ñooñu moom bay boo mën a bay mën a leen aaya ñi ànd ak yow te mënuñoo seere seen kër niñ ko war a seere sax ndax sa doxalin lépp da ci feeñ kenn ku xëy si rek xam nga fi nga war a ne ndax man mii maag sëñ Mbàkke am na fi néeg boo xam ne néeg ñoom sëñ Mbàkke la ñuy wax ñi nga xam ne ñu ñoo fa fare man ma jànge ci ne ki xëy war a ànd ak sëñ bi war naa am fu mu dalloo boo ñëwee da ngay fekk daam taal climatiseur bi muy dox boo nee yoxoos rek am sedd bu la dugg boo xam da ngay xam ne lii doy na war nga toog fa ba ab diir gan yi kenn ku ci nekk man léeg-léeg saal yi nga def ci kër gi sax dama koy seetlu ba mu yàgg ma xam ne sëñ bi gis-gisam sori na lool man wóor na ma ni li sëñ Tuubaa def te def ko ci nit ñi ngir ñu war a wuy sëñ Fallu bi ngay am lecture bi di ko xool booba mbooloo mi mënuñoo toll nii waaye booba xool nga ne sëriñ Fallu mbiram yëmul fenn nattoo ko ci ay baati nag dara da ngaa xam ne sëñ Fallu mbiram yëmul fenn yàlla du yemale fenn mbiram te itam wóor na la jox na cër boo xamante ni bu ëllëgee dana la ko sédd nga wut loo xamante ni bi koo gis xam ne kii doon na xaar mbooloo ndax ba nga fay def kër gi mbooloo bi tollul nii nga xam ne saal yi boo ko gisee xam ne lu ñu waajal la yow ñëpp nga teral man dem naa ba wax ne mukket yi nit ñi liñ ci xamoon mooy jullikaay ci lañ ko daan teg ndeke mukket nit a ko tax a jóg cel laa nga doomu aadama suuf bu sellee doomu aadama mën na cee julli suuf bu sellee doomu aadama mën na cee julli nit mën naa bañ a lal dara teg ko xanaa kon teraanga ji yàlla teral doomu aadama moo waral ñu dem ba ci jàkk ñu ci teg ay tapis yow nga xam loola ñi lay siyaare si tapis yi ñu toog boo demee jàkkee doo ko fekk waaye nekk doomu aadama rek a tax ndax jàkk yi doomu aadama ñoo cee dem nga defar ay xéewal bala ngaa gisee kenn xanaa xamoo leen ne sëriñ bi ni muy def fi ne nii ñii bu ñu añutoon ba ñëpp a ngi nelaw wala ñëpp a ngi naan kiy waxtaan waaye na waxtaan te bàyyi ñu dem añi waay yàgg jotaay bi yàgg na trop waaye nañ añ ba noppi ñu ko tàmbali jotaay bi ñaareel ba itam bëgg na ku fi toog mën a màndi ci yàlla ndax ku xiif du mën a màndi ci yàlla ndax jàngoroy till la till jàngoro ji gën a feebar bi gën a bon ci moom mooy xiif te moo gën a bon ci doomu adama te loolu lay njëkk a jiital faj ko ba noppi nit ñi doo ko toog nag mën a màndi ci yàlla te bu njëkk nit ñi bala ñoo màndi ci yàlla dañoo xiifee ba nekk ba fii may waxee yooyu mu gisuma gis kum séqal xaar ma yàlla ci kër gi wala feneen Ibrahima Mbengue fu lu rafet nekk da koy gën a yokk ci ay xalaatam ak i waxam waaye du ko wàññi mukk
moo tax ñii mu àndal boo gisee ñu dal nii mu ànd ak ñoom mu rafet ci jikkoom la sa melokaan la moo tax ñu mu ànd ak yow déggal la te duñ la génn mukk ku mel ni Cheikh Ndiaye mii nga xam ne buy présenté nit sëñ bi gan gu ànd ak moom da ngay xam ne Cheikh Ndiaye mii ku xam liggéey bi la te musuma dégg mu ne sëñ bi kii dama la koy présenté ngir lu may defal ku fonk sa liggéey bi rek lay wax ku mën a taxaw ci sa liggéey bi la ku lay jàppale Mbàkke la ku bëgg li mu def la moo tax man buy présenté gan damay xam ne nii mu koy présenté moo jaadu parce que nit booy ànd ak moom te yàlla rek tax muy ànd ak yow di liggéeyal yàlla te nga di ko ci xirtal ànd koog moom la muy def nga di ko seeral ab sëriñam di ko seeral mbooloo mi lu am solo la ndax yàlla bëgg koy seere yàlla nee na li bon mooy seere aw noonu neen wallazina laa yashaduna zóora la wax nee na am na ñoo xam ne duñ seere aw neen te seere aw neen baaxut te bu ñu rombee loo xam ne aw neen la dañ koy romb ko jàll kon sëriñ bi ñi ngi bëgg bu baax te di la ñaanal màggal yi del ci yow ay ati at nga yàgg koo def ñu yàgg koo ànd ak yow sëriñ Fallu yàgg ci tabal ay ngërëmam ndax màggal gu jot ak ngërëm lu yees sëriñ Fallu yi tabal da sëriñ Fallu dara du jeex moom qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi salika falyafrahu wa xayrun mimma yajmaun allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim sëriñ bi nee na yéen ñi fi teew ñëpp mi ngi leen di fay ci seenum nuyoo di bég ci seen dikk gi fii xam naa ne leen fi tax a ñëw mooy li yàlla def ci sëriñ Fallu da ngeen koo xam ba noppi nag nangu ko moo tax ngeen ñëw fi nun nag looloo tax ñuy bég ci yéen nun amuñu lu dul sëriñ Fallu mooy sunu sëriñ mooy sunu yaakaar moo tax li yàlla def ci moom ku ko xam nangu ko faw ñu di la béggee noo ngi leen di béggee yéen ñépp sëriñ Fall nag doon gi mu doon sunu sëriñ doon ko sunu yaakaar jural gi dox suñu digganteeg moom taxul de li waral ñu def sëriñ Fallu sëriñ def ko yaakaar ndax daf mooy def noo wan yoon wu jëm ci sëriñ Tuubaa wu jub te yoon wi jëm ci sëriñ Tuubaa nag ku la ko won bëgg na laa jariñ te ñun ñu wan a yoon wi mooy sëriñ Fallu yàlla def ci moom ni mu mel ak ni mu baaxee sëriñ Tuubaa di waajuram mu jël loolu lépp ne sëriñ Tuubaa maa ngi la koy jaay ci taalibe boo ma ko nangulee jëlaat naa taalibe gi joxaat la ko àddiya sëñ bi ne ko nungul nañ la ko mu ne kon nag deseetuma dara ci sama bopp yow rekk la am léegi awma leneen loolu bu ko sëriñ Fallu waxee mooy yoon wi mu wone ku ko dégg te xam li sëriñ Fallu wax
da nga xam ne sëñ Fallu loolu wone ne ku ne mën naa jariñ Sëriñ Tuubaa loolu wone la nun nag loolu dañ koo xam nee na am na comme doon waxal benn bis mu ne ko yéen daal yéen doomu Sëriñ Fallu yëpp ay taalibe ngeen ma ne ko waa nun moom bu ñu doonee taalibe lu ñuy doon Sëriñ Fallu li mu wax dafa jaay Sëriñ Fallu dafa jaayaale nu sëñ bi kay bu jaayee njabootam gi jaayal na ñun mas sama ànd ak Sëriñ Fallu Fall mu sëñ Modou Moustapha Fall fekk man mii maa amoon oto doon ko defarlu fii ci Mbàkke ñu dem ba ne ma wil briquin bi faaw ñu yóbbu ko Kaolack ñu rectifié ko ma ànd ak Sëriñ Fallu Fall nee na am na kuñ dem gaaraasam ñoo ne alaaji nan sant bi moom xam naa ne kii naa ko wax alaaji daal lañ la tudd ki daan rectifié wér bulletin yi ñoo sësaloo gaaraas magasin xam xeetu magasin la rek. waaw atelier am dafa amoon atelier boo xam ne nee na atelier la yoroo fa la tegoon machine doon rectifié ba ñemee laajte ñu ne kooku de ñaari at a ngi bi mu bàyyee fii ak léegi ñu ne léegi de ku bëgg rectifier da ngay dem Dakar. Sëñ Fallu Fall boobu boo ko gisee mu ngi sol garam buñ Dakar di ko Dakar nee na mi ngi sol garam buñ Dakar ba nga xam daal kibaat la passé ko ba mu ne jàgg rek ak boobu rëy bi ci sëq nee na ak boobu rëy bi ci sëq man maa ngi sol boobu sëñ Alaaji yi gaañi rek nee na boobu maa ngi sol service Alaaji gaañi rek mu ne waa léegi sëñ moom léegi nu ñuy def ma ne ko xanaa jéem a dem Dakar rek te boobu yoruñu paas Dakar nee na te boobu yoruñu paasu Dakar mu ne ma léegi nag commissaire Touba Ndorong bi sama xarit la nañ dem foofu bu ñu añee ba noppi mu jox ñu paas ñu dem ma ne ko waaw noonu de baax na ma ne ko waaw léegi suñu fàll kon yenul wil briquin bi kon ñu dem ak garam bu rëy bu yàlla yu bëri ma ne mu ne xale bi nee nañu ko gënoon a métti nee na nag yanu gi di ko ci gënoon a métti xale bi doon
nee na xale bi dina wut loolu teñ. nee na morceau yi garage yi nga xam ne lu ñuy fomp ci huile moom lañ ko ci fomp. nee na ci la xale bi bàq bi yëlëb bu ñàkk solo rek jox ko. nee na moom la teeñoo. nee na nag ñi ngi dem bàyyi amuñu sax paasu commissariat bi dañ doon dox. ma jiitu mu yenn républicain bi ak grand bu rëy bi buñ dàkkaale bi. nee na ma jiitu ñuy dox bu yàgg mu ne. nee na mu ne maam Cheikh Rafal daal signature bi moo fort rek. mu ne xoolal ko rek gu ndaw gi rek dama yenn lu républicain bi rek. ma ne ko waaye sëñ Fall waaxul li ngay rek te bàyyi li ngay def bàyyi coow lu bari li. ndeysaan xam nga sëñ Fall nee na dafa gàttoon te am yaram te ba solee garam bi xam nga nee na ba solee garam buñ gome day kiimaane. ñu dox bi ak ci genn garab. mu ne waaw sëñ may boog ma noppali ci kër gi. ma ne ko déedéet añ jot na nañ dem rek. nee na bala ñoo fekk ñu añ ba noppi. nee na mu taxaw. nee na bi mu doxee ba mu yàgg ci la ne ma wax signature moom Cheikh Fall bi for na de. xam nga Baye Fall la moo tax mu ne signature maam Cheikh Fall bi for na. nee na ma ne ko ma daal xaw ma signature bi lu mu mën a doon waaye ba nga fexee si waaxu rek ñu dem. signature maam Cheikh Ibrahima Fall boobu yi mooy signature sëñ Fall bii sëñ Tuubaa ci ñun. moo tax sëriñ Fallu mënuñu koo fay de. lim la woon sëriñ Tuubaa ku la ko won ku mel ni sëñ Fallu mënatoo koo fay de. sëñ Fallu mu baax moomu nag mooy borom Ndindi moo sañc Ndindi. nee na nit ñi xaw ma léegi. nee na nit ñi daal léegi ñu doy waar lañ ndax li seen bopp daanaka ay wàllu yu lañ léegi. nee na du ñu ay wàllu yooyu waxi wàllu yu rek la ñuy wax. nee na wax bu fekkee day dëgg. dafa jub tey dëgg. boroom. bu dul wàllu yi. ay waxam mën naa ànd ak waxi wàllu yu. loolu ñu ne sëñ Fallu borom Ndindi. liñ ne sëñ Fallu moo sañc Ndindi. di def di dindi. loolu. nee na loolu jooju wax dara gënu koo leer. sëñ Fallu def na fii ci Ndindi. dindi na fii ci Ndindi. loolee mu fi defoon. moo ngi fiy dox ba tey jii. lam dindi woon mi ngi dañ ba tey. moo tax Ndindi dëkk la boo xam ne barab yi gën a neex sunu borom ci kaw suuf Ndindi gii ci la bokk. loo xalaat ci lu baax rek
sëñ Fallu def na ko fi. bu dee jàng alxuraan. bu dee julli. bu dee woor. bu dee julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bu dee jàng xasaayit. loo ci xalaat rek. sëñ Fallu def na fi lu góob. njabootu sëriñ Tuubaa yu baax yi ngay dégg. am na ci ñooñ sax gis nañ leen. ñoom ñëpp sëñ Fallu teral na leen fii ci Ndindi. sërifi naar yi di sëti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. sërifi naar yi di sëti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñu ci bare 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 bari. sëriñ Fallu teral na leen fii ci Ndindi. moo tax Ndindi. sap sap ak lu baax. sap sap ak lu baax. ba nga xam ne toog fi woo sunu borom mu dégg la. ba nga xam ne toog fi woo sunu borom mu dégg la. jafewul de. toog fi ñaan ko li nga ko ñaan may la ko. toog fi ñaan ko li nga ko ñaan mu may la ko. jafewul de. koo xam ne kii dafa am bis. koo xam ne kii dafa am bis. bu mënta ñàkk saafara. bu mënta ñàkk saafara. bis ba ñëw. bis ba ñëw. jege lool. jege lool. te mënu ci dara. te mënul ci bis ba dara. mu jaaxle lool. ba mu jaaxle lool. jàq lool. fekk na sëriñ Fallu fii ci Ndindi. mu tàggale kook njàqareem. faj ay soxlaam. ba mu weesu la nga xam ne. ba mu weesu la nga xam ne. ëpp na sax soxla si la mu doon def. ëpp na sax soxla sam doon def lam doon def. loolu. loolu. ci la sëriñ Fallu dëkkoon. moo tax yéen ñi nga xam ne. moo tax yéen ñi nga xam ne. yéen a ngi jóg. yéen a ngi jóg. di ñëw Ndindi. ngir jëmee Alaaji Fallu. ngir jëmmi Alaaji Fallu. man de xam naa ne am ngeen taw. man de xam naa ne am ngeen tawféex. xam naa ne ñu baax ngeen. xam naa ne ñu baax ngeen. ndax ngërëmul yàlla rek moom ngeen bëgg moo tax ngeen def nii. ndax ngërëmul yàlla rek ngeen bëgg moo tax ngeen def nii. moo tax ngeen mel nii. moo tax ngeen mel nii. ngërëmul yàlla nag. ngërëmul yàlla nag. ku koy wut. ku ko wut. di ko wute jëmmi Alaaji Fallu mi ma leen wax. kon xam nga ne danga ko am. te ngërëmul yàlla kat. moom rek matuwut. moom rek nag moo matuwut de. ndax bisa ngi ñëw boo xam ne. ndax bisa ngi ñëw boo xam ne. kum fekk nga am ngërëmul yàlla. kum fekk nga am ngërëmul yàlla. da nga xam ne ngërëmul yàlla da nga xam ne ngërëmul yàlla loo ko jënd rek jarul ko. kon na ngeen góorgóorlu santaane yàlla yi bu baax a baax a baax a baax. te moytu bu baax ay tere. te moytu nag bu baax ay tereem. ku ko def day. boole ko ni ngeen mel. boole ko ni ngeen mel. da nga am ngërëmul yàlla. maa ngi leen di dénk itam. koo xam ne sëriñ Fall da laa jaral jóg nga def ko waay. ba tax nga ñëw Ndindi gii. boo fi jógee. foo mën a tee dem. ku la gis. nga xam ne waaye sëriñ Fall nii lay mel. ci yar.
ak teggin ak teral jaam sutural yow Sëriñ Fallu waratoo toroxal kenn ñàkk a toroxal doomu aadama te doomu aadama yi yàlla bind leen mën a bëgg leen ñàkk leen a toroxal foo ko defee rek baax na waaye defee ko fii nag ci Ndindi fi la rawee bu ngeen demee bu leen toroxal kenn bu leen mettital kenn bu leen gaañ kenn bu leen ñaawal kenn itam dee leen teral jaam ñi di leen suturaal di leen màggal di nooy ci ñoom bu leen di gëdd nit ñi di leen tiital ba seen xol di metti bu leen ko def de kuy ñëw Ndindi waroo def loolu de waroo teqatal kenn ku mën a doon na dee leen teral seeni kilifaak seeni dëkkandoog ku ngeen xam ak ku ngeen xamul ñépp warmal leen rek di leen bëggal di lewet ci ñoom li may wax nag oyof na waaye diis na gan na te ku ko def ku ko def ni ma ko waxe at ba ñaari at ba ñetti at da nga gis ci tawféex loo xam ne da nga ne ñun kat Sëñ Abdou Karim mi ñu doon seeti kat ndeke li mu doon wax suñu njëriñ la nee na mos leen ko rek ku ciy wut dara mu jafe la ngay wut dara bëgg mu yomb la defal lii ma wax rek teral jaami yàlla yi rek bañ leen a toroxal bañ leen a ñaawal bañ leen a mettital ci say wax ak say jëf mos ko ba muy ñaari at jàpp ñetti at rek te mu wér ci yow nag te nga di ko def nag ngir yàlla nga seet ba xam rek li ngeen doon wax nag Ibrahima Mbeng mii nee na loolu lu wér la yàgg na ma ak moom Ibrahima Mbeng man mas na maa dem gàmmuk Cheikh Papa Ndiaye ñu gàmm ci gàmm gi ba foori fajar ñuy ñibbi ñuy dem di ñibbi ñu dem ba mu yàgg sama oto kërwe oto yi ñu àndal boobu bari na ak gaañ yi ñépp taxaw nee na am na genn kër gu newoon fi oto bi kërwe ñu def ci kër gi ay bangi tabax ci buntu kër gi ma wàcc toog ci bangi tabax yooyu ñuy defar pono bi benn xale lu góor waxambaane bu toll nii la rek
nee na boobu nit ñi bari nañ mu xuus biir nit ñi ñëw toog sama wet nee na loolu neexul Ibrahima Mbengue mi ak gaañ te xam naa ni xale bi lu tax mu def ko ci sama yaakaar kër ga day seen kër moom daal li mën a xew mooy seen buntu kër la bu ko neexee toog daa ñëw toog sama wet rek xam naa loolu la ko defee rek gaa yi ñëw rek tëgër bi ñëw ko jël ko jëm ak ñoom nële ci gannaaw raay ba dem ba mu yàgg ak moom ñu ñëw Ibrahima Mbengue ñëw taxaw sama wet ma ne ko waa Ibrahima ana waa ji mu ne waaye xawma ci dara waaye koo xam ne danga koo jaral mu def noonu nee na lam def lépp yaa ko jaral mu nee na ngay wax ak mun la waaye xawma ci dara waaye kooku boobu nekku fi boobu mu daal ne cell xam ne kii man na ma dóor sax kurbay ndax boobu moom nekku fi moom mii jaar nañ foofu yónni naa ko ci sama soxla ba tàyyi mu dox ko ni ma ko bëggee fu ma mas a toog léegi la sax biñ taxawalee daayira bi walla fédération bi di ko toppatoo looloo ko may daanaka suñ gisee di jafe waaye xam nga loolu muy toppatoo it ci liggéey bi rekk la jëm waaye bu dul loolu fu ma mas a toog rek Ibrahima Mbengue mi ngi sama wet nee na nii ñoom Xaadim Ndaw di def ak ñun ñii rek ni ñuy def rek la dal mais fi ñu toll rek di gisee noonu la Ibrahima daan def nee na sëriñ bi nee na mi ngi ñaan ci kàttanu yàlla li mu waxoon léegi ne yàlla faj seeni aajo yàlla leen yàlla sàmm ku ci am jafe-jafe yàlla na ko yàlla sàmm ba ngeen yegg fi ngeen bëgg a yegg barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke borom Tuubaa barke sëñ Modou Moustapha barke sëriñ Fallu barke sëñ Baara Mbàkke barke sëñ Basiiru barke sëñ Abdou borom dër bi barke sëñ Abdou Samad barke Cheikh Ibrahima Mbàkke barke Cheikh Abdoul Ahad barke sëñ Abdou Khadir barke Cheikh Saliou barke sëriñ Chouaïbou barke sëriñ Mourtada barke sëñ Modou Boussa Dieng barke Alxaaji Baara barke képp ku ma sa liggéeyal yàlla liggéey bu ma nangu Allahumma
allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim. ci Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.